أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci ngeen ñaanal nu ko di ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boolu nit defal ndimbal bokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm niki ni ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Sekk di ko ànd ak yéen an aliyin radiyallahu anhu qaal alwitru laysa bi xatmin ka salaati almaktuba walakin sanna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama qaal inna allaha witrun yuhibbu alwitr fa awtiruu yaa ahla alqur'an rawaahu abu daawud wa tirmizi wa qaala xadiisun xasan ali yàlla na yàlla dolli ko ngërëm nee na witr nekkul lu war laysa bi xatmin ka salaati almaktuba ni ki julli farata yi julli nga xam dañu ko farataal walakin sanna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye moom julli witr yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko sunnaal ci loolu yonent bi wax na ne inna allaha witrun yàlla day ku tool la yuhibbul witr tool googee nag doon kenn daf koy bëgg xam ne yàlla kenn la te dafay bëgg doon kenn googee waaye tam nu wéetal ko fa awtiru na ngeen witr yaa ahlal qur'an yéen waa alqur'an mu daal di soññee ci ñuy witr soññee gi nag mu ne yéen waa alqur'an loolu nag dafay dem ci jullit yëpp waaye rawat na ñi nga xam ne mën nañ alqur'an kon mbokk yi xaddis la boo xam ne daf ñuy soññ ci julli witr te mooy benn rakka ba nga xam ne moom lañuy tëje julli guddi gi xam ne soo defee sa julli yépp benn rakka ba nga xam ne moom lañuy mujje moom lañuy wax witr rakka boobee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññee na ci ñu di ko def ngir ne yàlla borom bi subhaanahu wa taala dafa tool doon kenn googee nag dafa bëgg itam nu kennal ko wéetal ko kon mbokk yi julli la goo xam ne gu mat a fonk la nit nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññee na ci nga xam ne nekkul lu war waaye lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunnaal la soññee ci itam yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal yàlla na yàlla nangul in uridu al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh